Assalamualaikum, dear follower, dear subscriber. Welcome back to KWA, your favorite YouTube channel, Kaay Wax Anglais. Our lesson of today is through the heures. Ok guys, Assalamualaikum mbokk yi siiw internet bi seen YouTube Kaay Wax Anglais di am contentement baax dajawaat ak yéen. Tey nag sunu leçon bi dañ koy jëmale ci the heures. The heures boo ko déggee ci France mooy l'heure ou les heures. Ok ndax nit ñi dañuy laaj ñu defal leen ci leçon pour leer leen ci li biir heure ndax dafa am ay différence ci comme ni ñu waxee anglais ci heure ak français. Waaw ñeneen ñaa ngeen suivre leçon bi xam naa ni nag dina jël temps mën naa ñu def ko ñaari parties mais ak lu ma demee suivre leen incha allah bis boo leen ci pare moom doo leen amati benn problème ci heure ni ngi koy laajee ak ni ngi koy tontoo incha allah léegi rek ñu def leçon bi. Let's go. Pour demander l'heure on peut dire what time is it wala what's the time, quelle heure est-il, et on répond it's or it is, it's or it is. On peut répondre il est. waaw li leen bëgg leeral rek mooy comme français ni nga naan 13h 14h 15h loolu amu ci anglais amu ci anglais boo xasee ba egsi midi 12h une heure ngay commencer mooy une heure ngay commencer loolu dañuy def explication léegi nii bu leen nañu boo xamante ni bu leen ko utiliser rek dangay comprendre comme ni leen ko waxee. 12 heures système conséquence. Ok, 15 heures n'existe pas, mais l'on dira 3 heures. On fera directement suivre 1 heure du matin de l'abréviation AM, entre méridienne, égale avant midi. Et 1 heure de l'après-midi ou du soir, PM, pause méridien égale après-midi. Exemple, 15 heures égale 3 heures PM. 2 heures AM égale 2 heures du matin. 10 heures PM égale 10 heures du soir ou 22 heures. Anglais boo dikkee ba midi muy 12 heures booy wax dangay commencé waat one mooy 1 heure, 2 mooy 2 heures, 3 mooy 3 heures jëm kaw. Foofu nag li nga koy xàmmale mooy AM wala PM. AM mooy entre méridienne di commencer 1 heure du matin ba midi foofu nga utiliser. PM mooy post méridien boo yaa ngi koy utiliser après midi 1 heure 13 heures ngay utiliser jëm ba midi su guddi. Ok yaakaar naa loolu leer na boo ko bëggee xàmmee 10 heures ñaari 10 comme ça nga ni 10 heures du soir ak 10 heures du matin. bu dee 10 heures du soir boo waxee 10 heures danga ci teg PM. bu dee 10 heures du matin bu nee 10 heures danga ci teg AM ak beneen waxtu bu doon moom noonu nga koy tegee. Comment on dit les heures en anglais? Naka lañu waxee heure ci anglais? bu la joxee ab heure naka lañ koy waxee ci anglais? On indique les minutes. On indique les minutes en première et ensuite les heures. Tey jii bu la joxee benn heure ni la wax ko ci anglais boo koy wax dangay commencer ci minute yi ngay njëkke soog wax heure bi. It's 20 past 9. It's 20 past 9. Il est 9 heures. Deuxième exemple. It's 10 past 8. It's 10 past 8. Il est
8h10. Les minutes 20 and 10 précèdent 8 and 9. benn petit rappel rek ne woon na la boo laaj heure si anglais da naan what time is it, what's the time, quelle heure est-il. booy répondre nga wax il est, it's, it is wala it's. ne woon na la tamit ni anglais booy wax heure midi ngay jiital soo ko wax heure yi. moo tax on indique les minutes en première et ensuite 2 heures. da ngay njëkkee minutes yi boo paree nga teg ci heure yi. fii dara jox 9h20 ci français mooy la wax ko ci anglais. kon da nga naan it is 20 past 9. il est 9h20 foofu 20 ngay jiital teg ci 9 yi. mu joxal la 8h10 kon da nga naan it's 10 past and 8. fii 20 ak 10 ñoo topp ci ginnaaw 8 and 9. kon daal pour tënk daal leçon des na deuxième partie bi dinañ leen ci expliquer lan mooy parts ak tout ak half ci heure. deuxième partie bu am solo la bu ko kenn tardé. ok yaakaar naa leer na ku ci am leen loo xam ne des na leer rek laaj ñu ko ci commentaire yi incha allah dañ leen defal ay explication yu gën a leer incha allah. thank you so much.